sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lam lu ñu jaarloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. yéen ñi seetaan touba.belel.net di leen nuyoo fii ci ëttub Sëriñ Amsatu Mbàkke ibnu Cheikh Abdoul Ahad di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba lim yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu matale ko ci baaxuk Sëriñ Tuubaa ak mboolem njabootam gépp ak ñi teew ci jotaay bi bopp ñëpp. Sëriñ Amsatu Mbuub ñu ngi lay nuyu di la siyaare ak soxna Joor ñi leen di sant bu baax ci jàpp gi ngeen jàpp ci émission bi di nuyu mboolem ñi seetaan touba.belel.net ak di taataan émission bi di ñaan suñ borom defal ñu ak dégg ak topp ba lépp luñ fi taataane yàlla def ko muy loo xam ni dañ koy jariñoo ba abadan te liggéey bi nga xam ni moom la ñuy def di tasaare njàngalem Sëriñ Tuubaa yàlla def ko muy loo xam ni dana nu jariñ fii ñu nekk ak ginnaaw buñ faatoo ci baaxuk Sëriñ Tuubaa tey nag ñi indi ñetteelu ndenkaane biñ leen jukkiloon ci ndenkaane Sëriñ Tuubaa yi ndenkaane bii mu dénkoon ko ku ñuy wax soxna Penda Diop soxna Penda Diop nag mi ngi bokk ci néeg bu baax di néegub kokki di soxna Sëriñ Mbàkke Kajoor mi nga xam ni bàyyi tax la ci Sëriñ Tuubaa mu wax ko ne ko alayka bi sabri wa taqwa rabbika fi sirri wal jahri fa yaxfira laki alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfira laki nee na ko maa ngi lay dénk nga ngay muñ foo toll maa ngi lay dénk nga ragal yàlla sa borom ci boo wéetee ak boo nëbboo ndax ragal yàlla bari na ñoo xam ne ñi ngi koy def waaye ci kanamu nit ña waaye ca kanamu mbooloo ya waaye ci buñ jàkkaarlu lawul seen borom nit ki jamono yi nga xamee ni mi ngi def lu neexul yàlla war naa bàyyi xel boromam moo tax Sëriñ Tuubaa ne ko ci lu feeñ ak lu nëbb maa ngi lay dénk nga ragal yàlla baraana nit di fësal ak ragal yàlla waaye di feeñal ak ragal yàlla fekk na booba nit ñi rekk fa nekk waaye bari na koo xam ni lii la lay wax mën na laa wax lu ne waaye bu ngeen demee ci biir bu wéetee moom képp day def la neen moo tax mu ne ko maa ngi lay dénk boo nekkee ci biti ak ci biir la ngay jëf na yàlla rekk tax nee na boo ko defee suñ borom dana la jéggal duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li sawa rashadi nee na ko yow soxna si maa ngi lay dénk te bépp soxna boo xam ne yaa ngi jàkkaarloo ñun dañu seetaan xamal ni ci nga bokk ndax waxi Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bokk maa ngi lay dénk ngay sax ci tuub maanaam foo toll na ngay dellu ci sa borom ndax nit dafa matadi yàlla ni mu binde doomu aadama mooy dafa matadi saa su ne day def lum tëyit di def lum tey di tooñ ay moroomi jaamam ci lu feeñ ak lu nëbb moo tax li koy mën a delloo ci boromam mu mën a set mooy saa su ne muy tuub di jégglu boromam di jégglu saa su nekk ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñ borom wax na ci hadiisul xudsi ni yéen sama jaam yi su fekkoon muyu leen dinaa sàkk ay jaam yoo xam ni dañuy ñëw ci kaw suuf di ma mooy di ma jégglu kon yàlla kuy dafa bëgg doomu aadama yépp dafa bëgg mbindeef yépp fu ñu toll di tuub di jégglu doomi alal xumooli wa tasatturi wal taxfidi sawtaka dahran tuskari nee na ko maa ngi lay dénk ci waxtu wu nekk ngay giim maanaam giim buñ ko waxee mooy bul bëgg foo toll du feeñ boobu foo ñu ni diw dafa am daraja diw dafa am dafa baax saa su nekk loolu bu koy sàkku ci waxtu wu ne alxumul mooy ngay nëbbu saa su nekk di bañ a feeñal daraja di feeñal ay garaat ak di réeréelu ak di ngan-nganlu yooyu yëpp maa ngi lay dénk nga di ko moytu ndax loolu nit ki saa su koy def rek ba nit ñi di ko naw rek ak yàqoom ma nga ca nit nag mën naa baax di def mboolem jëf yu baax yi te moroomi jaamam yi dañ ko xam loolu nag dana la dimbali ci doo ngistal dana la dimbali ci yàqu jëf ndax lu ëpp ci lu feeñ ci li nit ñi gis day yàqu Sëriñ Tuubaa nee na lu ëpp nit ñi li ëpp ci li ñuy gis ci ay jëf yu baax nee na day yàqu nee na foo toll na ngay woyofal sa kàddu jigéen day woyofal kàddoom li waral loolu mooy jigéen léppam awra la yonent bi nee na kàddoom sax awra la ndax nit mën na koo dégg yéege ca lenn wala mu jéem a jéggi yeneen jéego ci xamante ak moom ci nangam ak nangam moo tax jigéen
nay woyofal kàddoom bañ na ko ba buy julli sax bu ñuy tari ci kaw moom ndànk lay tari ci suuf. la tanzuri ma dumta xayyatan ila xayri lasi tahliluhu xadin jala nee na li feeg yaa ngi dund bul xool mukk lu yàlla xaraamal. nee na saa su nekk na ngay jéem a téye say bët ndax bët saa yoo ko wëlbatee fu ne nga jëmee ko fa rek da nga gis loo xam ni bëggoo ko woon a gis wala nga gis loo xam ni mënoo koo muñ te su boobaa mën na laa indil ay jafe-jafe mën na laa indil ay fitna. wajtani bil ghibata wa takabbura wa asbiti sukuta wa tasabbura nee na ko maa ngi lay dénk ngay moytu jëw mooy yàq der wax ci nit loo xam ni donte dëgg la sax jëw mooy nga wax ci nit loo xam ne donte dëgg la bu ko déggee dina ko naqari nee na nga koy moytu bu baax a baax ndax bokk na ci yonent bi da koy nuróoleeg lekk medd. nee na maa ngi lay dénk ngay moytu rëy rëylu foo toll jàpp ni yàgg nit ñi ak di fuññural ak di kawe kawelu ak di yëkkatiku. nee na yooyu yëpp ay jikko yu bon la yoo xam ni nit ku képp koo xam ne mi ngi ci yow rek na nga jàpp ni defaroogoo te kenn gënu la te na nga jàpp ni ñëpp la gën. nee na it foo toll na ngay noppi ci waxtu wu nekk ndax noppi xam ni ku ko yàlla bindee mën ngaa mucc ndax lu ëpp ci li ñiy loru ci doomu aadama yi ak ñiy dugg ci ay looxur seenu làmmiñ moo leen fa dugal ndax Sëriñ Tuubaa nee na làmmiñ dana dugal bari na ñoo xam ni li leen dugal sawara ëllëg yonent bi sax a ko wax nee na mooy seenu làmmiñ kon maa ngi lay dénk ngay noppi tey jéem a muñ foo toll. muñ nag garaat la yoo xam ni ku ko yàlla defal war ngaa sant sa borom ndax muñ sa digg ak sa borom jaamu yàlla dafa metti kii jaamu yàlla mi ngi muñ jëflanteeg doomu aadama yi jëflanteeg mbindeef yi dafa metti booy jëflanteeg ñoom yaa ngi muñ ndax doomu aadama yi yàlla ni mu leen bindee ñëpp dañoo manqué booy jëflanteeg ñu manqué nag faaw ngay muñ seeni jikko di muñ ak mooy yàlla muñ. Sëñ Tuubaa xëy na bu ñu àggee ci Masaalikul Jinaan danañ ko faram-fàcce leeral ko. wajtanibil kaziba war riyaa wal ujba was sumata wal baxdaa nee na ngay moytu fen na ngay moytu ngistal na ngay moytu naw sa jëf na ngay moytu li ñuy wax ndéggtal mooy jëf lu baax ba noppi wër di ko wax na nga moytu bañ mbindéef nee na yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ni mooy gàllankoor nit ci diggam ak boroomam. wa athbiti sidqa maa al ixlaasi wa nusxa tasveri bil ixtisaasi nee na saa su ne na ngay jéem a dëggal ci say wax ak ci say jëf ak ci sa digganteeg sa borom ak ci sa digganteeg say morom nee na saa su ne na ngay fexee jéem a dëggal te lépp looy def na nga koy sellal mooy na nga ciy bàyyi xel sa borom képp bu ci bàyyi xel nit ñi ndax lépp loo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel ngir nit ñi nee na bu ëllëgee suñ borom dana la bàyyeeg nit ñi waaye lépp loo xam da nga koo jëf ngir yàlla ëllëg nee na sunu borom moo lay fayal boppam moo tax suñu blaat daana wax ni lépp looy def te yàlla taxut na nga fexe ba nit ñëpp yëg ko ndax loolu rek nga ci am lépp nag loo xam ni yàlla rek a tax fexeel ba bu ko kenn yëg mbaa ku ko yëg da koo dégg feneen ndax yàgg sa borom la. foo toll yi na ngay laabiire sa moroomi jaam ñi boo gisee nit yéene ko jàmm na nga waxtaan ak moom di ko laabiire ne ko yow boo defee woon nii day lii boo defee woon nii dana gën di waxtaan ak moom nee na loolu na nga yéene ñëpp jàmm di laabiire nit ki waaye bul gis nit nar a tàbb ci kàmb wala mu nar a dugg ci jafe-jafe nga bàyyi ko noona nee na nit ki soo defee loolu rek suñu borom dana la boole ci ay gaayam ndax àgg ci yàlla mi ñuy wax du caagee nit ki day dem ba ca boromam di wax ak moom di waxante ak moom déedéet day dem ba ay jikkoom yëpp rafet rek suñ borom gërëm ko te bu la yàlla gërëmee loo ñaanate suñ borom def ko loo waxati yàlla jubboo ci ak yow mën ngaa dem ba def ay erreur sax suñ borom du la ko topp ndax gërëm gu la suñ borom gërëm. wala tarumi taata llaahi bila taati sawjika taqi silula nee na it nee na suñ borom boo ko bëggee topp boo bëggee topp suñ borom yow soxna Penda Diop ci lu dul topp sa borom kër yaa ngi nax sa bopp nee na ngir nga am ngërëmul yàlla da ngay am sa ngërëmul borom kër sa borom kër xolam day sedd ci yow ndax boo doon jaamu yàlla di julli di woor di natt asaka mboolem li yàlla di def lépp te sa borom kër gërëmu la nee na la wóor ni la ngay def mook zéro ñooyam bu la nit ñëpp taggoon bëgg ci yow seen xol sedd ci yow nga leen di toppatoo ñu naan diw borom soxnaam see baax na te sa borom kër gërëmu la nee na la ngay def mook zéro yam kon nag message bu am solo la boo xam ne jamono ji ñu toll bari na ñoo xam ni
nit ñaa ngi leen di tagg, ña ngay feeñal ak mbaax te seen digg ak seen borom kër ma nga ñagas ba mel ni taxasug dég, ñooñu seen bopp rek la ñuy nax. nit ñëpp buñ maase woon di la xas te sa borom kër seen diggante ratax mu baax ak yow, nee na am nga li nga bëgg lépp. kon loolu lu mat a bàyyi xel la, rawatina jigéen ñi fii jamono toll, ndax am na ñoo xam ne dañuy wut lu neex seen njëkkeeg di wut lu neex seen goroog, yooyu yëpp baax na lool te seen digg ak seen borom kër la leen ci war dara defuñu ko ca. bu leen yónnee ñu bañ, bu leen sante ñu fuñ toll di ko sonal ci laaj saa su nekk duñ muñ. jigéen daal bu bëggee ngërëmul boromam këram, bu bëggee ngërëmul yàlla, nee na ko sakkoo ci borom këram. bu borom këram xolam seddee rek, nee na yàlla gërëm ko, te bu yàlla gërëmee yonent bi gërëm sa borom kër, xam bu ëllëgee yéenay ànd tàbbi àjjana. kon diine jigéen mënta mat lu dul ni dafa topp borom këram toppin wa gën. wal taalami anna jihaad an niswa fi taaxati al aswaaji doona mirya. nee na jihaad mooy dem di xeex di rey sa bakkan, nee na jihaad jooju ci jigéen nee na mooy mu topp ndigalul borom këram. waaw nee na jigéen jihaatam dëgg mooy mu topp borom këram. kon jigéen bu toppee borom këram di xool la muy bëgg mu di ko def, la muy bañ mu di ko wattandiku rek, nee na xam ni borom këram mooy ab toolu xareem boo xam ni xare na ba gañe. waaye nag su fekkee ni dafa toppul ndigalul borom këram di ko mooy, nee na mi ngi mel ni ku daw cib xare. wa haysuma zawjun radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mati, amma ida lam yarda anha abada falaysa yarda allahu anha sarmada. nee na saa yoo xamee ni borom këram mooy li ma doon wax léegi, sa borom kër nee na saa yoo xamee ni gërëm na la yow soxna si, nee na la wóor ni yàlla gërëm na la te da nga am ay xéewal te suñ borom dana la sutural te yàlla dina la jafal njaboot gu barkeel. waaye nag amma ida lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada. nee na bis boo xoolee ba sa borom këram gërëmu la, nee na la wóor ni loo mën a dugg ak loo mën a def da ngay sonal sa bopp ba abadan, waaye doo mës a laq ngërëmul yàlla. lépp looy dakk daal di ko jam ci yàlla, lépp looy dakk di ko jam ci yàlla ak di ko ca sakku, nee na nga jaare ko ci sa jëkkër. boo ko ci jaaree am nga ko. kon nag jigéen ju ne waxuma la borom këram di ko dëggal, waaye war naa jéem a xam li borom këram bëgg njëkk mu koy sant. waaw loolu mooy la gën. waroo xaar ñu di la sant, waaye war ngaa xam comprendre sa borom kër li mu bëgg. bu junjee nga xam, bu la xoolee sax ci bët da ngaa war a xam lim soxla, nga gaaw def ko njëkk mu la koy sant. jigéen ju def loolu da nga laq aw yiw, da nga laq ngërëmul yàlla te da nga am njaboot gu barkeel. jigéen ñi nag li leen sonal li ci ëpp intérêt personnel tay moom moo leen gàllankoor. sama nawle bii sol na lii, sama nawle bii am na lii, fii dama faa war a dem, natt ba, xew wa, ceet ga, ngénte la, ba li leen war ci seen digg ak seen borom kër sax dañ ko def 100%. yooyu moo leen yàqal. waaye mboolem jigéen war naa mën a bàyyi mboolem li nga xam ni mi ngi xew ci àdduna, ay munaasabaat, ay xew-xew, dégg nga ay sag yu ñuy bëgg yépp war nañ koo mën a bàyyi sax donte dañ leen xas sax ngir sakku seen ndigalul borom kër. loolu lu mat a bàyyi xel la. fa'lami laa yanju ahadun wal ta'lami bi anna kulla ma sadar li xayri wajhi sil jalaali fa hadar. nee na daal lépp loo xam ne yaa ngi koy def ngir jëmmi yàlla nee na jàppal ni loolee suñ borom dana ko gis. waaye lépp loo xam ne yaa ngi koy def te yàlla taxut ci sa borom kër, nga xam ne yaa ngi koy def ngir nit ñi, nee na loolu ngay def moo ko coonaayam. da ngay dangi nit ñi di la sant, di la gërëm, goro ba njëkk la ku ne di la sant, waa kër gi ñëpp, te fekk yow ne la wóor ni yaa ngi mel ni kuy taxan wala kuy root ba noppi di ko tuur ci àll bi. dañuy yem foofu ndax waxtu wi dab nañu li ñu mayoon ci waxtu. di ñaan suñ borom defal ñu ak dégg ak topp. di jégalu bu baax bu fekkee ni dara jub dëng na ci ni ñuy nettalee waxi sëriñ bi ci suñu matade la, waaye bu fekkee jub na it ci ak mbaaxama di ñaan suñ borom defal ñu ak dégg ak topp ak tawféex. di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ak sunu sëriñ sunu wasila sëriñ Amsatu ibnu Cheikh Abdoul Ahad, yàlla na fi yàgg lool te wér ba lim yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu matal ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa, sunu gannaaw bakkan amuñu lam lu ñu jaarloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa.